Lu bandi di nirol, lu wara ne jiko. Wama lu bandi di nirol, lan mo wara ne jiko. Lu bandi di nirol, lu wara ne jiko. Wama lu bandi di nirol, lan mo wara ne jiko. Wama ne def sa compte fees, ak ay concert huis clos. Rappeur yi saafara temps yi de gars yi moom Macky Sall moo war a lijjanti grève yi mais moom du si wax sax bàyyi waaw dem may loolu génne wante woobu dara tey gars yi dañoo ñëw nga école nag grève ba war a privé yi yëpp lañ génn tey waaw ba privé yi gars yi li leen doon génne sànni xeeri affaire yooyu de wóorul ak côté waaw loolu la nag wóorul de muy leen waaw gars yi peut être dugg teg seen waay duñ koy bàyyi waaw Fadel waaye dafa mel ne fii moo gën a sedd de mën ngaa indi saisi fii ñu toog bàyyi. waaw dafa mel ne loolu moo gën sax de xaaral mi dugg. waaw defal lu gaaw. waaw. mais tey xeeri bàyyi di doon naawee waaye ginnaaw la de. torop. man de dama am bas ba sonn. waaye gars yi mooy loolu foog ñu grève buñ bëggee jàng foog ñu grève mooy loolu. am na sama benn copain ndaraw. ba indi billahi wallahi ay lim dox. waaw man nee fee Eureka gars yi bañ a génn ay xeer lañ leen doon sànni. ah. si génn. waaye yow dañoo génn de. mais nii nii defuñ dara nii waaye kaa nga teg moo gën. waaw indil barada ka. waaw na ko jëm de. waaw ñu teg ko waaw ah moo gën de. lii dafa mel ni kinne la de allo waaw kinne waaw naka mu sama waa ji moom. lépp cool waaye sant nii baay waa tey dégg naa grève la kay grève la de waa dara ah da ngeen fii ñëw waa ñoo ngi leen di xaar ay yenn heure waa ay côté 3 heures waaw ok ñoo ngi leen di xaar waaw nañ gën di problème nag booy ñoom kenn ñu ngi bëri ñëw te bàyyi yoruñ dara problème am na de bàyyi tey moom est-ce que dañ bëgg dem. waaw dara léegi nag nga jéem a dóor rek dara. waaye kase loolu kase la de mais xoolal wuyu ma bàyyi booy li bëgg a def paa yi te suñu morom peer la te ñoo paa bi ànd est-ce que loolu nice na. waaye dara ñoom paa yi seen biir xamante nañ yàgg nañoo am problème bu ko di jënd nañ def rek nañ dem rek dara. waaye pourtant dëgg la de. kase yow xoolal kase man amoon naa benn kii de boos waaw wax nga dëgg boos booy day yor xaalis. boos péeram ñëw na temps yi day yor moo leen léegi di fexee dem tegal ko moom bëgg na jigéen ne ko booy ñëw tey gàlle ba fa la ñuy yendu tegal ko loolu xam nga léegi fekk na benn 50 000 génn ko génn ñi bulal ko mu jeex. fii an teg loolu nañ def amatu toogaa nañ dem. lu bandi di nirol, lu wara ne jiko. Wama lu bandi di nirol, lan mo wara nek jikom. Lu bandi di nirol, lu wara ne jiko. Wama lu bandi di nirol, lan mo wara nek jiko. Wama ne def sa compte fees, ak ay concert huis clos. Rappeur yi ñoom ñi ngi xotti texte, ni secrétaire ci bureau. Profito woo balaa dip di ñëw, day compliqué lool nga laal fi million. Ma fi gën a ci kili bandi ci son bandi ci kilip gaaw ni lu kilip bal ci sa tànk nga ci riiri ñaari tànk ci biir piscine bi mis ci bi di ma bis mel ni picc yi 24/24 ci usine bi mag idée gis musique lucide sans wis keek shit fuñ la woo maa ngi ci biir te fépp fuñ ma woo yaag sa gaay yëpp ci biti da ngay nelaw ba 11h nga yeewu bàyyi pare bi ñëw na mais lépp cool waaw ça va nice mais booy ñun nag dañoo am benn problème bàyyi ñoom kenn ñoo war a ñëw booy 3 heures sànq la ñu woo booy dañoo tegoon attaaya sax ba nar attaaya
ñu wooñ nañu 3 heures danañ fi ñëw te ins bi yorul dara booy dañ fee war a yéen si bàyyi dafa la booy nee na gàll ni yéen ñoo leen léegi nañ ñëw si yow ba xam yor nga dara booy loo ñuy jox mais sànq la woon teel jot 250 000 fan ma jox ko maire bi. léegi nag léegi luy diil bi nag léegi xam nga sama frère te léegi heure bi léegi daal paf bi leen la li ma doon expliqué gàlle sànq léegi daal loolu la ñuy dóor Loolu rek fi des. léegi daal lan lañ mën a def pour génn si ñi dem teg paa yi bii ay ñoom Baye Massar ay ñoom Pullo ay jawri nag ñoo di moo yor keesu jumaa jeeg yooyu waaw fekkee tamit. waaw ñu teg leen di yow nag taa géré léegi xam nga lan mooy paf bi léegi yow yaay dem si jawrin xam nga moom moo yor kees jumaa ji mooy paa bi rek. waaw nga teg ko diil ne ko sama papa lii ak laa xam rek yaa xam noo koy waxee léegi rajo bii tey moom kanaa dama yeewul noonu yii waaye ba tey kay moo jeex xam naa ne tey dama yegg compte chaque xam ma compte sumu nag yi ba loolu nag yi jaaraama fee boy yii dama yegg compte ngare ñaame ngare yii kat naa suma ndag bu ndaw bi mais taxoon ma waa ko nag bu mag bi daal dara ma nan fii ay dama yàkkamti kon sama nag nam o sum jas bi nak pul kamit fo wawa ñame ma ko karbi tay def même te ba sax an bi ñaat la war jaay sax non 45 baax dégg nga awlu lijjanti rek de barki Rasulillah waaw war nañ ko lijjanti bu gaaw day mat bàyyi. dernier point la nekk dernier point bii moom bu essayé xam naa booy dara ñu wedd waaw léegi man yéen est-ce que du ma jàpp garde Pullo dafa mel ne moo ngi nii de waaw léegi yéen après ngeen continuer dem si Massar ak si jawin yolla sax ndax heure bi ndax fii la Pullo daan nekk heure bi yaakaar naa waaw ndax heure bi moom kër lay nekk heure bi est-ce que du nekk jëtt bu mag non midi non xot na par nit ñi waaw kon heure bi moo ngi fi waaw waaw léegi nañ léegi xaar man ma dugg fii léegi yéen ngeen ok léegi ñëw ko daal waaw léegi yéen jàll eh boy léegi topp na loolu waay salaamaaleykum maaleykum salaam. kii du Njaay waaye am sa papa baba moo di def. kono boni an ko kan waaw xaar ma egg ci nak bige kam non ona an waay ya ko dama ka jaaw ko do salaamaaleykum Pullo ko an tay wala Pullo ey kono boni oh madon ci noone madon wule yaa ngi jàmm ban man mawdu sant yàlla doomu kan biida sa pap moo yónni kan ma ci pap imam imam e mi handi dum kay imam bi nekk ci juma bi waaw moo yónni waaw léegi leneen yoon woon noonu dafa am benn tudd quoi mu ne naa ñëw nga lebal ko xaalis c'est que dañ ko yónnee xaalis bi egg seegu mu ne naa ñëw nga jox ko benn xaalis après mu jox la xaalis imam bi am tudd te yàgg duma loolu yoon dama dégg si dëkk bi di jullee ak ñoom jàkka ja di ñëw ak ñoom mais nag suma kar yi kar bi fuut la jógee fuut a handi fuut fuut nag wo wala ma kaa joxe noonu wo non da ngay jox xaalis bi mi ngi ñëw ah weekal bi xaalis bi yónnee nañ ko xaalis bi waaw sa pap moom gëm naa ko mais gëmuma la de sa papa mu yónni ngeen ko moom ñoo gëmuma la nag yow yónnee na xaalis bi nee na après dina jël xaalis bi jox ma ko maa lay indi la xaalis ba sa loxo ah loolu li wax waaw ko haaju dégg ko haaju ko haaju dëgg la e jet wat waaw dara man dama koy course moom yaakaar naa matal la affaire. boutique ba ngi nii man dama koy lijjanti
boutique Baye Massar gi nii. Sali moom yaakaar naa matal. man nga ko ci taxaan ñu mais moom maa jaay dem ci gaale jooju. dara yow. day ma de. waaleykum salaam. waaw donc naa def waaw man sama papa noonu Papa Diori. Papa Diori. waaw ma Diori woon tey. nee na tey dafa amoon ab tudd bu ko bett lool sax. lan ab tudd bu ko bett lool. tudd waaw. sa papa am ak tudd. waaw te man yëguma ko. waaw te doomam ji moo am fële ak tudd lépp léegi moom dañ bàyyi lépp rek pour. léegi nee na tey poche bi yónnee na ko xaalis sax mais jëlu ko léegi nee na fekkoon foofu yaa ngi aw 30 000 nga aal ko mu yeggale lii parce que ba ay millions yu fekk xaalisam ñëw waaw loolu la ma yónnoon daal. waaye nag doom man de am naa jaw yaakaar. waaw dëgg la. ndaxte max papa la woon depuis biñ newee xale ñoo daan ànd doomam nag sama doom lay doom fekkente ne moo lu yónni man de lenn rek moo ma xaw a jaaxal. non moom yónnee man amatuñ caaxaan mooy max papa ñoo bokkandoo tey fajar ga ñoo julleendoo ba ji ba doo ñoo génnandoo ba ànd fii nan tàppale koo sama buntu ba ci may ubbi. dëgg la. waaye nag doom li ma fi yor nii non c'est moom yónnee babaam yónnee. ñeenti junni laa fi yor ñeenti junni yi boo demee wax ko loolu laa ci mën. waaw dëgg la. mais nag doom asalaamaaleykum. maaleykum salaam. sëñ Ndiémé. waaw loolu jaar. siyaar naa de. bàyyi nga am jàmm. waaw dama la soxla woon de. waaw dina baax nga toog. loolu yow seetaan la. sama papa moo yónni woon. sa papa yow sax. David. David mooy kanam. mooy kuy jógee Europe ñëw fi ñëw léegi. waaw David. waaw. mu kañ la fi ñëw. ba ñu démb dafa ñëw. moom mi ngi ñëwee te duñu seet si ñun. waaw ñu xam ànd rek moom. dafa ñàkk jot mooy loolu. loolu moom doxul quoi. waaw moom sax nee na am na lu leen jëndaloon ay micro mooy loolu te waaye xaalis la amul mu saa xaalis. waaw nee na ngeen ànd ko 50 000. man instant xaalisu jàpp ji dong laa fi yor de. waaw àll leen ko rek 50 000. waaw. xaalisu mbooloo mooy loolu yow soo moo lu yónni. waaw wóor na kay moom moo yónni su est-ce que sa papa ñëw na sa réew tamit. ñëw na kay. man de sa papa xamal ma ko ne saa daal ñëw mu fi la waan njëkkee ñëw su paree ñëw si waaw jàpp. xam dafa ñàkk jot moo tax ñëw instant yii daal moom ñaan la soxla woon loolu si xaalis. 50 000 la soxla woon rek. xaalis bi ma yor moom su ko mën a 50 000 kees bi bëriwul loolu de. dañ ñàkk yore. xam naa ay 25 yooyu lay doon rek. 25 waaw 25 baax na. waaw xam nga dugg xool. lii laa fi yor moom 25 000 yi. ñaari junni ñeenti junni juróomi junni. waaw jaajëf lii laa fi yor. lii la. na fexe ba fii ay benn jour wala ñaari jour. amul benn problème. na fexe andi xaalis rek ndax li ngeen kenn ñëw ko. waaw muy wér. waaw xam nga jaajëf jaajëf. soo dee nuyu ma ko waay. amul benn problème. tous bar bi fa pasen taxawal ma ñëw ak garam palace ba o wana imam ko imam. imam namu naal de maro alhamdulillah. maɗon helli alhamdulillah. lépp jàmm mara inchallah. on jaara alhamdulillah. ana yeneen paa yi yeneen paa yi de ñoom du ñëwagul. ak seegul waaw dama xamul nag lan moo xew ba nga xam ne nii tax ñoom ñëwagul heure daan fekk ñu ñëw toog si jotaay bi. xam naa dafa am fu ñu jaaroon rek waaw xam naa ba mu door rek dañoo am ay gàllankoor. waaw fu ñu jaaroon. yaa ngi fekk sax mbay biir article 36 bi nga xam ne nii jàkk ji moom moo ko tëral. nu mu fa demee noonu article 36 dafa wax man kaana laaw lawu nee na dañoo war a wut ay siyaada après tamit ñu wut ay micro waaw micro dafa mel ni micro ndox mooy loolu noonu ñu waxee ool waaw très bien waaw mooy loolu nga xam ne bu waxee sàmm yi dañ koy dégg yaa ngi dégg sam yax jalaade o mi hiili ɗum suma demee ci àll maa ngi dégg loolu nga baal ma nag ba nga toogee ba léegi daa am loo xam ni maa ngi koy sant si yow waaw inna zeytu wa zayatina waaw set lañ jàngale fi set waaw
sama ndigg lii xaaral ma jug àgg sa ñoom imam sama ndigg lii jëm naa mag de dama ñëw àgg sa garan place nag seet sama gaay sëñ Massar sëñ Massar dem grand place bi jëw xam nga rek ma yaakaar na dia non non ma ngi ci biir jëlu ma ko yaakaar naa dem non ma ngi ci biir ala imam moom ma xam naa dugg na rek dugg na dañu àgg ba salaam xale yooyu toog asalaamaaleykum. Pulo. Massar sëñ Massar ma doon. Pulo. Massar. Jëwriñ. alhamdulilah. maa ngi nii rek. si jàmm rek. alhamdulilah. barikàlla. namoon nañ leen. waaye ñoo leen raw. leen si jàmm. sant alhamdulilah. maa ngi fi. Pulo. yow man gën naa la gis. waaye maa ngi nii rek xam nga sam benn téere ak yekkat yi. waaw te àll bi est-ce que def tànk. yàlla baax na nit moom booy liggéey ngay xam ne yow si liggéey nga nekk am sa fulla ak sa fayda bul ci fo amal sa jom rek Pulo kamul foo kamul loolu boobu kamul ko. baax na yàlla baax na yéen ci sàmm yi daal yàlla baax na imam waaw léegi man dama doon waxtaan si pour li article yi ñu tëral xam naa ne wax naa ko micro wan xam ko sufleeg diine gi la xam sufleeg diine gi sufleeg diine gi mooy dajale nit ñi waaw moom mooy sufleeg diine gi comme ab sàmm la moom loolu rek la ko mën a tegtalee pour mu xam ko mi ngi woon sàmm kay bere sàmm mi ngi woon sàmm. mais yooyu moom fan la si gars yi toll wala mi ko rek yooyu war nañu demaan ay addi rek waaw ndax xaalis moom keesu bi nekk xaw na néew trop waaw ak man ak yow man ak yow am nañu wax bu mag. yow lan moo ñu war a boole bu mag yow ba ñu wax keroog damaa nekk sama kër di sàmm suma di compte suma nag yi. sa doom bii ñëw. ne ma sama papa moom yónni ma ne ko loolu la yónni mu ne ma nee na nga jox ko nag mu ne ma nee na nga jox ko lii nga jox ko benn kar dafa am ngénte te yow sax yëguloo ma ngénte bi. ngénte loolu la ma wax de. sama doom di kenn xamul kañ laa gëj a gis laab naa ba sonn mu ne imam moom sama papa moom yónni rek nee na kenn nga jox ko. xamul kañ laa ba ma ko jongalee ba léegi laa gëj a gis sama doom dama ko bañ a naa ko dama ko génne kër ga ci avant mu may wax loolu dana ma après di la jox xaalis jox xaalis loolu tax ma jox ko de. fii de moom wax dëgg yàlla jàpp na ko xanaa kay kon da ngay tàllal rek ma def li si ñuy wax ma ñaanal la yaay xanaa nga tàllal rek ma ñaanal la tàllal rek ma ñaan wala def Pulo waay kam lan la yow sànni ko ñaan imam doy koy wan waay xew yow tukki woon tamit doomu taxaw leen ma wax la yéen tamit imam doomu David boobu xaw ma boos xaw ma ñëw na sama kër naan ma papa daa ñëw ak papa boobu ñëw ba léegi gisaguñ ko nee na dafa ñëw te nee na daa am bagage yu mu war a jëli allahu akbar te nee na dañoo jëndal ay micro mbaa jox ko xaalis jàkka ja 25 000 laa ko jox de dafa ndànk boo xam ne David mën naa xentanu wax David mën naa xentanu wax David day fen David day jaxase waaw day jaxase yow moom amul lenn lu ma lay def lu dama lay bëgg yàlla na yàlla dana la fayal boppam wasalaam jikoom lu bandi di niro lu wara ne jikoom